ahasanil baaxi min alsheytaani fi kulli majlisin wa fil awtaani xibaadati btadahtu bismillahi wa huwa kafaaniya zawil malaahi wajjahtu kulla alhamdi wa shukuri lil maliki rrahmani wa shakuri salli wa sallim wal tubaarik sarmada halal lasi sammaytahu muhammada wa alihi wa sahbihi wal anbiya waskurtihi al muqaddamati rabbiya washrah biha sudura man tahallamu sharhan bihi la tahtarihim sulamu barkeb Sëriñ Tuubaa. waaw mbokk julli di mbokk taalibe yi maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp te di leen siyaare tey santaat Sëriñ Tuubaa bu baax a baax a baax ci dellu si waat ci jotaay bi di njëkke nag tey laaju mbokk mi nga xam ni dafa sàkku ñu laabire sunu bopp soññ sunu bopp soññ nag sunuy mbokki taalibe di sunuy mbokki jullit ci jàng alquran war gim war ci bépp jullit waaye rawatina nag képp kuy taalibeeb sëriñ bi di am murit di taalibeeb Sëriñ Tuubaa jaadu gim jaadu ci yow nga taxoo jàng alquran ak fonk ko ak farlu ci mu bëgg nag nu laabire ci sunu bopp mu doon ak soññ ko ci nun waaye laabire ci sunu mbokk taalib yëpp mu doon ak soññ ko ci ñoom loolu la ñuy njëkke jotaay bi kon noo nga ciy sant bu baax a baax a baax jàng alquran nag day loo xam ne warteef la ci bépp jullit képp koo xam ne wax na ashadu an laa ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wa sallam doon ab jullit daa war a xam ni julli doone ci moom farata koor doone ko ci moom ak asaka su ko amee aj màkk su ko manee jàng alquranul karim noonu la doone ci moom farata doonut loo xam ne da koy def rek ngir sàkku tiyaaba doonte tiyaaba ja du jeex waaye day warteef doonte bu ca yàlla diggiwutoon ak fay daa war ni nga xam ne jaamu yàlla yi ci des yëpp bu ca ak pay amutoon daa war ngir lan day ndigalul sunu borom ci noonu subhanahu wa taala wa ma kaana li muminin wala muminatin isaa qaddallahu wa rasuluhu amran an takuna lahumul xiyaratu min amrihim wa man yaxsillaha wa rasulahu faqad dalalan mubina alquran dafa wax ni moom yàlla ko yónnentam saa yu nu attee ba digle amul keneen ku ci am ak tànn lu dul jëfe ndigal la rek nag te ku mooy ndigalul yàlla ko yónnentam réer nga réer gu sore sori kon ndigal moom noonu la mel buñ ci fayitoon dara sax daa war képp ku gëm ni dañ laa war a digal kon ndigalul yàlla la moom jàng alquranul karim te loolu it alquran da koo saxal suratul musammil soo ko demee da nga fekk suñ boroom wax ni faqra'u ma tayassara min alqurani xalima an sa yakunu minkum marda wa axaruuna yadribuuna fi l ardi yabtaquuna min fadlillah wa axaruuna yuqaatiluuna fi sabilillah faqra'u ma tayassara minhu wa aqimu salata wa atu zakata wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu hindallah huwa xayran wa ahsana ajra wastaxfirullaha inna allaha xafurun rahim suñu borom dafa digle dañuy dee leen jàng alxuraan kem li jàppandi ci yéen ci alxuraan kon alxuraan saxoo di ko jàng di ndigalul yàlla sax da cee teg ni amul gàllankoor gu mën a dal ab jullit bu waratee mu jàng alxuraan ndax ñett mbir yi rek moo fi ne te ñett yooyu yëpp maa leen ko gën a xam laataa ma leen koy digal ñu ne ko ban ak ban la mu ni mooy ku feebar ndekete feebar du ngant sax ci jàng alxuraan ndax ku feebar mën na di ko jàng ci kem nam ko mane waaye suñu borom da caa teg ni ku ñaareel ko mooy kuy liggéey ndekete damaa xëy di liggéeyi damaa nekk ci waar wi du aw lay pour bañ a jàng alxuraan ndekete liggéey téewute jàng alxuraan moo xam da ngay bàyyi ba wàcc wala waxtu wi nga liggéeyut wala sax ca biir liggéeyukaay ba ci sax tari ko waaye suñu borom nee na damaa dem liggéey rek ak damaa xat ak job bi daa bare xam nga waar wi nee na loolu du ngàntal ab jullit ci mu jàng alxuraanul karim gis nga da ko lim wa axaruna yadribuna fil ardi yabtaquuna min fadlillah nee na beneen bi ki topp yi mooy dem ci toolu xare yi di xare ngir lislaam taxaw looloo gën a métti ndax yëg ci saw fas yor sa jaasi fas yi ne tayle sa bakkan ngir yoonu yàlla taxaw suñ borom nee na loola la muy rëy ak la muy métti du ngàntal kenn ci yéen mu bañ a jàng alxuraan kon xam nga ne fa yàlla teg jàng alxuraan day mel ni ngànt loola ko tee def yombatul suñu borom ne yooyu yëpp nag xamal naa ko sama bopp waaye teewul faqra'u maa tayassara minhu bum tee ngeen di jàng alxuraan kem nim jàppandee ci yéen ak kem li jàppandi ci yéen
kon rëyaayub jàng alxuraan ci jullit ak fonkeel gu ko yàlla fonk ci moom moo tax sax mu wane ni kon gisul ci ñett yi ngant lu tee ab jullit man koy di def du feebar du liggéey du gàddu jaaseem nekk ci toolu xare bi mu daaneelee sax la nga doog a teg wa aqiimu salaata waatu sakata te ngeen di taxawal julli tey joxe asaka kon ndigal li la digal ngay julli digal la ngay joxe asaka ndigal loolu lii moo la digal ngay jàng alxuraanu karim kon mënoo fonk julli fonk asaka ba noppi ginnaawal jàng alxuraan kon jàng alxuraan day ndigalul yàlla lu nu yàlla digal ndax alxuraan day kàllaamay sun borom day waxam te waxi yàlla du mbindeef dafa bokk ci jëmmi yàlla ji ñëwun sax ngir leeral jëmmi wàccu waaye alxuraan waaye loolu da ci dugg rek ndax baatub alxuraan waxi yàlla la alxuraan moo ko indi ñetti yoon ñëw na ci kaamil bi ñetti yoon suuratu baqara defe naa la njëkk ñëw mooy afa tatmahuuna ay yuminu lakum wa qad kaana fariqum minhum yasmahuuna kalaamallah gis nga ñaareel bi defe naa suuratu tawba la ñëw mooy wa inna ahadum min al mushrikiina stajaaraka fa ajirhu hatta yasmaha kalaamallah ñetteel bi moo ñëw ko suuratu fathi yuriduuna ay yubaddilu kalaamallah xul lan tatabbihuuna kathalikum kon ñett yooyu yëpp da nga gis ne suñu borom dafa wane ni alquran day waxi boppam boo xam ne ku di jullit ku ne dalaa digal nga di ko jàng te sax nee na gisul ngant lu tee nga war koo jàng niki noonu itam yàlla wax na ci làmminu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca njeextalu suuratu namli ne ko dafa yonent bi ne dafa bokk ci li ma yàlla digal may jàng alquran ni ma yàlla digalee may julli jàngal leen julli digal ma woor jàngal leen koor digal ma jàngal leen asaka ak aj màkk lépp ma jëf ko ngir jàngal leen ko noonu la ma digale may jàng alquran ngir jàngal leen jàng alquran loolu la wax ni innama umirtu an nahbuda rabba haasihi albaldati allati harramaha wa lahu kullu shay'in wa umirtu an akuna min almuslimin teg ne wa ana atlu alqur'ana gis nga fa man nihtadi fa innama yahtadi li nafsi wa man dalla fa qul innama ana min almunzirin wa qul alhamdulillahi sayurikumu ayatihi fa tahrifunaha wa ma rabbuka bi xaafirin amma tahmalun foofu la saar wa jeexe sax suut nam li yonent bi dañu dafa bokk ci li ma yàlla digal innama sax la jëfandikoo aadatul xasriya la sa dëgg ndigal lii la ma yàlla digal te mënuma koo génn mooy damaa digal ma jaamu borom néeg bii di kaaba gi te mooy yàlla moom néeg bi moom lépp lu dul néeg bi itam kon damaa digal ma jaamu yàlla waaye beneen bi ki topp yi damaa digal may jàng alquran wa ana adluwal qur'ana yàlla damaa digal may jàng alquran kon ndigal la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu doonee ndigal ci yonent bi it noonu la doone ndigal ci képp ku dëggal yonent ak yonent bi kon jàng alquran bu fekkoon ne sax benn tiyaaba nekku ci day ndigalul yàlla ci ñépp nu def ko inna allazina yatluuna kitaaballahi wa aqaamu salaata wa anfaqu mimma rasaqnaahum sirran wa xalaaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabuura li yuwaffiyahum ujuurahum wa yasidahum min fadlihi innahu xafuurun sakuur kon alxuraan fu ne la fësal fu ne la feddali nim digale jullit bu ne muy jàng alxuraanu karim beneen bi ki topp yi mu defal ko ci it ngëneel lu toll ni tiyaaba ji nekk ci jàng alxuraan bu ko ab jullit xamoon dootul jukki jàng alxuraan dama laa njëkk wax ne bu ci tiyaaba amutoon sax day warteef waaye nag bi na ko yàlla digalee ci yërmandeem dañu cee dencal tiyaaba joo xam ne lu dul alxuraan mun noo may tiyaaba joo ji aay bi ma jàng léegi di inna liseen yatluuna kitaaballah suñu borom dafa wax ne gaa yi jàng alxuraan tey julli tey dundale ki seen alal ci lu nëbb ak ci lu feeñ ñoom day seenub commerce du perte mukk te seen tiyaaba maa leen ko téyel man yàlla dinaa leen ko fay ba mat dollil leen ca loo xam ne jëf du ko mayee ki sama ngëneel waaw loolu rek doy na waaye ci tiyaaba joojee jëlee nañ ci addis boo xam ni Abdullahi ibnu Mas'ud moo ko nettali addis bi muttafaqun alayhi la mooy imaamul Buxaari ak imaamul Muslim dañ cee d'accord ci wane ni tiyaaba ji ci jàng alquran xamiisul tiyaaba ju ni toll mu ni man xaraa xarfan min kitaabillahi fa lahu bihi xasanatun wal xasanatu bi xasri amsaaliha laa aqulu alif laam miim xarfun walakin alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarfun yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax ni ni ngeen xam ne kat kiy jàng alquran wenn araf wum jàng wu ne suñ borom dana ko ca bindal fukki yiw daan ne itam dana ko ca bindal benn yiw tegal ko ca yeneen fukk kon muy fukki yiw daan ne bu leen defee ne nag alif laam miim rek mooy araf alif laam miim ñetti araf la
daan ne jëmmi alif gi dana ci am fukki yiw, laam gi mu am ci fukki yiw, miim gi mu am ci fukki yiw. kon ku ni alif laam miim am nga 30 yiw ci yiwi yàlla yi. kon xam nga ne ku jàng isib kenn mënutu a xayma saw yiw. ku jàng ñaar isib, ku jàng juróom isib, ku jàng ñaar fukk kenn xamatu ko. kon tiyaaba ji ci jàng alquran, tiyaaba jooji tiyaaba ju màgg la. yonent bi ni yàlla diglee ci alquran ni dee leen jàng alquran, noonu la ko diglee ci sunna. kon jàng alquran day ndigalul jullit bi ci alquran, di ndigalul jullit bi ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam. yonent bi moo wax ci addis bi boo xam ne imaamul muslim andi na ko ci sahihul muslimam bi ne iqra'ul qur'ana fa innahu yahti yawmal qiyamati safihan li ashabihi. dee leen jàng alquran. iqra'u fi'lu amrin la, dee leen jàng alquran, ndax kat alquran yawmal qiyam day ràmm ay gaayam. loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale. kon jàng alquran ci ab jullit daa war ab jullit ci njàngalem sun borom, waaye daa war ab jullit ci njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy jàng alquran. donte wenn xët la, donte benn aaya la, ab jullit warta xëy suba ba guddi ba tëdd te nag ubbiwul benn yoon kaamil bi jàng ci, loolu ëpp na. waaye nag rawatina nag ci ab taalibe nga xam ne moo tax nga laaj ko, muy nun muridi di taalibe sëriñ. rawatina nag ci nun muridi, waaw rawatina nag ci nun muridi, ndax murit moom ndigalu Serigne Touba rek lay diglu. ndigalu Serigne Touba rek lay diglu. Serigne Touba ci jëm boppam moo wax ni kullu muridin bii yaloosu fal yuddim tilaawatal qur'aani. bépp murit boo xam ne ci man la aju man Serigne Touba, bépp murit boo xam ni ci man mii la aju man Serigne Touba, bokk na ci lay wiril aju ga na xam ni digal naa ko mu sax ci jàng alquran. kon ku dib taalibe rek sag taalibe mënta wér, mënoo dëggal sag taalibe te doo jàng alquran. ndax ndigalu jëf màggal gi ni mu amee ci sa jóge ci Sëriñ Tuubaa, waaye ndigalul joxe addiya, ndigalul jàng xasiida yi, ndigal yooyee ni ko Sëriñ Tuubaa diglee noonu la diglee ndigalul jàng alquran. kullu muridin bii yaloosu la wax, bépp murid boo xam ne ci man la aju fal yuddim tilaawatal qur'aani na saxal jàng alquran. kon murid ngir jëfe ndigalu Sëriñ Tuubaa, bu fekkoon ne wenn yiw waxee su ko ci jàng alquran sax, fonk ndigalu Serigne Touba ak bëgg a dëggal ak taalibeem war naa tax mu sax ci jàng alxuraan, ndax ndigalu Serigne Touba la. am na sax fu mu ne walaw salaasatan minal ahsaabi, donte ñetti isib ngay jàng par bis, Serigne Touba nee na ndigal la ci li gën a néew, donte ñetti isib ngay jàng. moo tax murid dëgg-dëgg wootu xëy benn bis suba ba ngoon te lu néew ndeem ku man la jàngul ñetti isib. am na ñoo xam ne seenu ñàkk man alxuraan mën naa tax jàng ñetti isib jafe leen, waaye nan am yéene ji. waaye ku mokkal ñetti isib moom lu néew ni war nga ko jàng, wala juróomi isib gën lu bari, wala fukk wala ñaar fukk isib sax. waa kenn ku nekk ak sa degere yi mokkal. waaye daal Sëriñ Tuubaa ne fal yuddim tilaawatal qur'aani, kullu muridin bii yaloo su fal yuddim tilaawatal qur'aani. bépp murid bu aju ci man digal naa ko na sax ci di jàng alqur'aanu karim. Sëriñ Saaliw daraan wax ni itam alqur'aan di bu du woon ak sax ni mu màggee ak li ci nekk tiyaaba yépp sax, waxi Sëriñ Tuubaa ji mu ni mallakanil hurufa wal alfaasa wa biya yahdi baxdahu huffaasa. waroon naa tax kenn ku ci nekk fonk alxuraan te di ko jàng. loolu nag mooy wax gi Sëriñ Tuubaa wax ne yàlla may na ma alxuraan, may na ma baat yi, may na ma araf yi, te mbooleem ñi mokkal alxuraan ñëpp ci man mii la leen yàlla yéegale ci jëmmam ji. Sëriñ Saaliwu nee na alxuraan bu du woon a ngëneel li ci nekk ak ndigalu yàlla li sax, waxi Sëriñ Tuubaa ji war naa tax taalibi yëpp fonk ko. waaw kon ab murit day fonk jàng alxuraan. te noonu yi ko Sëriñ Tuubaa waxee foofu it noonu la ko waxee ci yeneen xasiida yoo xam ni da cee saxal ni ab taalibe faw dafa war di jàng alquraanul karim. dégg nga am na fu mu ne dum yaa aqi ala tilaawatil kitaab fa innahu yakfil xasaaba wal xitaab. Sëriñ Tuubaa nee na na nga sax, gis nga dum na nga sax yow sama mbokk mi ci di jàng alquraanul karim, ndax jàng alquraan day moo lay fegal mbugalum yàlla ak yeddaange. waxaat na fa ne rum bi tilaawatil kitaabi ma tasha min allati yafxalu kulla ma yasa. del jàng alquran te it saa yooy jàng alquran dee ci sàkku lu la soob te di ko ñaan yàlla mi nga xam ne lu ko neex def ko lu ko neex def. maanaam ci jàng alquran man nga loo ca sàkku man nga ko caa am. donte wax na ca mañ moo xaba ni su ngeen dee jàng alquran ni ngeen ci yéene tàbbi ci li leen yàlla tànnal te génn ci lépp lu mu leen tànnalul. waaye fii it wax na fi ne bu ngeen dee jàng alquran man ngeen ci yéene lu leen soob. rum bi tilaawatil kitaabi ma tasha min allati yaf'alu kulla ma yasha. Sëriñ Tuubaa wax na faneen ni baadir
tilaawatal kitaabi xaasida wajxal la si yakfil muni barasida. baadir na ngeen di gaawantu lu ngeen man ci di jàng alxuraanu karim. bu leen yam sax ci di ko jàng waaye dee leen ci njëkkalante kenn ku ne di njëkkalante ne kenn duma dàq jàng alxuraan ngir jëmmi sëriñ bi. murit day jàng alxuraan ngir sëriñ bi. dee leen di njëkkalante jàng alxuraan te di ko defit ngir jëmmi yàlla kase. waaw maanaam alxuraan xam nga jàng ko tiyaabaa ngi ci, jàng ko aw yiwa ngi ci, jàng ko lu ne ngi ci, yooyu yëpp sax bu mu la ko tax di jàng. sëriñ bi ne dee ko jàng rek ngir jëmmi yàlla. waaw kon bu dee murit bi boo ko dee firi da nga naan ko deel jàng alxuraan ngir jëmmi sëriñ Tuubaa. ndax man la kañul qur'aana tam li kan yeddum li ànd ni xillun wa hibbun wa qadim alali sëriñ Tuubaa la. kon bu dul dara sax jàngal alxuraan fonk di ko jàng ngir jëmmi sëriñ Tuubaa. baadir tilaawatal kitaabi xaasida wajxal la si yakfal muniba rasida. gis nga foofu kon sëriñ Tuubaa dafay soññee ci jàng alxuraanu karim. sëriñ bi nee na barakatul qur'aani faaxa zanna fa fiihi ma xanil warastakanna. barke bi nekk ci alxuraan tey ñeel ki koy jàng nee na kawe na njortul mbindeef yëpp. waaw mëni su ko takk kawe na njortul mbindeef yëpp. te nee na kiy jàng alxuraan itam tiyaabaam suñ borom moo koy dencal ca biir àjjana te dana dëkki àjjana xéewloo tiyaaba ya. kitaabu sil jalaali wal ikraami fiihi jamihu suuli wal maraami. Sëriñ Tuubaa wax na loolu foofu faneen, waaye am na faneen fu mu ne sawaabu man yaqra'uhu fil janna daaril xaraari wal muna wal minna. bu dee kitaabu sil jalaali wal ikraami nag Sëriñ Tuubaa da ci wax ne jëmmi téereb yàlla bu màgg bu tedd bii fiihi jamihu suuli wal maraami. ni ngeen xam ne mbooleem li nit di soxla ak di ko sàkku mi ngi ci biir alxuraan. daa di wax ne nag tiyaabay kii jàng alxuraan suñ borom da koy dencal ci biir àjjana kër gay sax, kër gi nga xam ne mooy këru xéewal ya di këru xéewlu ga. loolu yi Sëriñ Tuubaa wax na ko ci soññinu ci jàng alxuraan. Sëriñ Tuubaa nee na bokk na ci kerkeraan mooy escalier liy yéegi ab jaam ci diggam ak boroomam di ko taqal ak boroomam mooy jàng alxuraan. wasilatan hinda malikin muqtadir tuubaa li habdin lil kitaabi yabtadir. wax na faneen na ku bëgg a jege yàlla na nga wut sëriñ matub sëriñ nga jébbal ko sa bopp te boole ko taqoog jàng alxuraan. wa man araadal xurba min rabbil wara fal yadlu ban sayxan wa yadlu suwara. gis nga wa yadlu suwara. wax na faneen ni képp ku bëgg a tàqalikoo caaxaan yi, bëgg a tàqalikoo dëng-dëng yeeg yu mel ni yooyu, nee na nga sax ci di jàng alxuraan. bihil fudula bi tilaawatil fiqar tafut bi maa yunsil xuyuula wal baqar. kon Sëriñ Tuubaa nu ne la nu digale jàng alxuraan, fu ne la nu ko digale, fu ne la nu ko fonk looyu itam. moo tax am murit bu yaakaar Sëriñ Tuubaa daa war a fonk jàng alxuraan waaye wuru ko ginnaawal. kon jàng alxuraan war na ab jullit bu ne, waaye rawatina ab taalibe nag bu bëgg a dëggal ak taalibeem. moo tax laaj boobu yi nga laaj ci nu soññante ci gën cee farlu gën koo fonk, loolu yi kat war na ñun ñëpp nu gën a xam ni daa bokk ci liy dëggal sunu taalibe. fonkal Sëriñ Tuubaa alxuraanam ji te xam ni alalam la. yàlla nu ci doole dimbali doole ñu cee defal tawféex, def na nu fonk ko te taxoo ak moom te luñ ciy jàng lu nekk jëmmam ji tax tam nangul na ko ci dara jaama ko baaxam. waaw barkeb Sëriñ Tuubaa. foofu laa yemale boobu laaj. kon wa aaxiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.